asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen wax ramadan mubarak tey ma ñëw indi leen secret bu jëm si wàllu diggante yi ba tey kon mu leen koy waxee bu ngeen gisee nag comme waxin la rek ñu ne daf lay topp comme xaj waxin la rek waaye teew ne wana kaddu gi ma xaw a diis rek waaye nekkul daal loo xam ne du kii la te itam boo gisee ñu leen di jox secret yi maanaam pour bëgg a dimbalante ak yéen la rek man. aw mu si dara lu dul rek dimbalante ak doomi aadama yi parce que chaque jour nit ñi di la woo yow nga dem ba sentir ne nit ñi seen jafe-jafe yëpp boo xoolee wàllu diggante la diggante sama jëkkër sama jabar sama mag sama rakk sama patron sama nangam ki may génnal nangam yooyu rek ngay dégg moo tax ñuy fexe di leen indi secret yu am solo lool comme par exemple comme ni ngeen gisee soxna si ak mala bi mu àndal dégg nga su ko defee pour mu neexoo parce que ñun sur yi noonu lañ ko jotee mais nag ngeen jëfandikoo secret yi su lu neex yàlla ñun defuñu dara jox leen ay secret pour ngeen di nekk di def nag su dul noonu moo tax sax di leen jox secret yi garaaw yi mu du leen ko jox pour ngeen si lor waaye képp koo xam ne yaa ngi fas yéene di def secret yi te tegoo ko si jub tegoo ko si lu baax yàlla bu ko yàlla nangu ñun loolu la ñuy ñaan képp ku koy def na si lu baax ne yàlla ko yàlla nangu ñun nag soo gisee ñu leen di dimbale man dama la koy wax toujours dama leen koy wax du ma sëriñ wootewu ma ko nekkuma ko def leen lii yàlla dimbale leen yàlla yàlla nangu ko yàlla mooy mottali yàlla nangu kon nag secret bi ni nga ko bindee nii la maanaam yalxas aw tatrakuhu yalxas maa ngi ko bind juróom-benn yoon bu nga gisee xaay dama ko yaatal yow si kaw ngay def sa tur def turu ki nga bëgg si suuf soo paree nga tëj xaay yi gisoo juróom-benn xaala après nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman amin soo paree si kayit nga koy bind kayit bu yem rek bu ndaw soo paree da nga koy jël nga def ko si yàpp nga jox ko xaj mu lekk ko jeex na loolu kese la da nga koy def si yàpp fexe ba xaj bi lekk ko soo koy jox nag nga ñaan si li nga bëgg am na si nag yoo xam ne tam dañ koy liggéey si jaaro parce que am na si ñoo xam ne si ni mënuñoo takk ñi mënuñoo raayu ñi mënuñoo def yéen yi waaye itam soo ko bindee nga def ko si am na yoo xam ne boo ko defee si jaaro soit nga nekk sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel wala yu demee noonu am na si yoo xam ne si jaaro lañ koy liggéey wala si chaîne nii ça dépend si nit ki lu mu bëgg su ko defee nga koy yor dafay baax dégg nga waaw kon nag mi ngi noonu comme ni leen koy waxee rek ñun jël ay mbir jox leen ko rek la ñu am yàlla mooy mottali kon yal na yàlla mottali lu si des li France di wax naan la décision finale ça émane de Dieu décision mujj bi si yàlla la kii mais na ñun ñu ngi def suñ kéem kàttan di leen jox ay secret ne yàlla koy nangu yàlla ko yàlla nangu bu nekkul mooy yàlla wala bu nekkul loo xam ne si tey nit ki da koy def pour jublu si lu bon waaw te alxuraan itam balaa nga koy def ak lu ma ci doon da ngay ànd ak set ak sell waaw mi ngi noonu kon nag mbir maa ngi noonu ñun jox leen rek la ñu am lu waaye def mu sotti rek sant yàlla ndaxte am na ñu ñuy woo def nga fi nangam def nañ ko gis nañ si résultat alhamdulilah sant yàlla rek fay la alhamdu waaw kon nag bisimilah ñu ngi yem fii ñu leen di jox di daju suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.